mim réew bokk na ci ngan googule ak la ko wundook la ko sooke milliards yañ ca tudd tukkee ci Hadjibou Soumaré mi doon sàkku ci njiitu réew Macky Sall ngir xam ndax ci nganub Marine Le Pen ci weeru janvier gi weesu ndax dafa fab moom njiitu réew Macky Sall lu toll ci juróom-ñaari milliards may ko Marine Le Pen njiital extrême droite bu France Walf Quotidien jàngee ci ne tey ji kaddu yi tukkee ci premier ministre ga woon di Hadjibou Soumaré daanaka ndëgg sërëx la laloon nguur gi mujjee na daanu ci piège ba maanaam ci ndëgg sërëx ga yéen cabinet tey ji nguuruk Macky Sall jóg nañu mouvance présidentielle bi jóg nañu kenn ku ne ma ngay dal ci Hadjibou Soumaré te moo ne de yomb naa leeral yéen cabinet tey ji nguur gi dafa fàtte ne xëy na fale ca Union européenne am nañ ci am charte goo xam dañ ko faa rëdd maanaam bépp woy politique goo xamante ne daanaka dina jafe lool nga duggee foofu lu ëpp 10 000 euros bokk na ci fukki millions ak ñaar yi ñu koy tuddal Marine Le Pen mënut a dugg ca France te gëstuwuñ ko xooluñu am googeek koppar gi fa mu jógee ku ko jox Walf Quotidien tax tey ji nguur gi daanaka waroon nañu gëstu mbir yi saytu ndax ndëgg sërëx la goo xamante moom la Hadjibou Soumaré lalaloon nguur gi te faf na cee daanu yéen a bi di Le Peuple Quotidien mu ngi ñuy dektal ne ku ñëpp tufli nga tooy na xepp moom Hadjibou Soumaré mouvance présidentielle bi dal nañ ci kawam jëm ci kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall yéen a bi di Le Quotidien mouvance présidentielle bi weddi nañu yooyu le kaddu ne amul lenn lu dox ci diggante Marine Le Pen ak njiitu réew Macky Sall jëm ci wàllu koppar waxatuma ay milliards yéen cabinet nguur gi nag yemu ca dànka fu nañu ki nga xamante mooy Hadjibou Soumaré bu deful ndànk dañ ko kalaame fu mbaxana doone benn yéen cabinet Le Point Info ne Abdou Karim Fofana mi yor kaddu gouvernement bi ma ngay jubbanti ma ngay tamit corriger ki nga xamante ne mooy premier ministre ga woon Hadjibou Soumaré kaddu yamu yëkkati jéem ko ci nganuk Marine Le Pen lam ca wax moo waxuwul bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana yéen kabi di Dakar Times ne Habib Niang di responsable APR ca diwaanu Thiès ma ngay addu jëmale ci kaddu yu tukkee ci Hadjibou Soumaré ne warutoon a yëkkati kaddu yu suufee ni waroon na sagal boppam ñu ngi ko doon xaar mu addu ci tolluwaayu addina gi ci wàllu jafe-jafe moo gën muy addu ci milliards yoo xamante ne daanaka teguwul fenn yéen a bi di Dakar Times ne moom Hadjibou Soumaré bu defu ndànk dañ ko kalaame fu mbaxana doone benn lañ ko mun a toppee mooy diffamation joxe ay xibaar yu wérut jëm ci nganup Marine Le Pen yéen a bi di critique ne milliards yi bari nañ fii luñ koy tudd yàggul dara Bougane Gueye Dany ma ngay leerlu ci coowal 98 milliards ñu ne deetawaay juróom-ñetti milliards tabbi ci nganup Marine Le Pen dondu metti lool Bougane Gueye Dany ne ci nguuruk Macky Sall mile transparence maanaam leeral ak yoonal tumuranke na fi lool ak wàllu démocratie yéen a bi di turbine ne askan wi jaaxle nañu bareetul lu ñuy leerlu jëmee ci tamit nguur gi bëgg nañ cee leerlu lu bari waaye nag nguuruk Macky Sall moo leen xañ a am leeral yu wér ci coowal 98 milliards yooyu Bougane Gueye Dany jotoon ko fee tudd bokk na ci juróom-ñetti milliards ya ñu tuddal Marine Le Pen moom la ko njiitu réew Macky Sall jox Sary Thiam Nam yéen cabinet tey ji daanaka géew politique u Sénégal ak askan wi jaaxle nañu ci ni nguur gi di doxee yéen cabinet am na lu dox ci diggante APR ak waa PDS daanaka warugar dox na seen diggante joxante nañu loxo warugar googee natt nañ ko te mu toll ci téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett lépp na ngir mun a àndandoo ci élection présidentielle yu 2024 yéen kabi di la mandat ne deal moo am ci diggante PDS ak njiitu réew mi Macky Sall ña ngay joxante loxo complot d'état gangog jëm ci élection présidentielle ñu jëm bu ñu sukkandikoo ci Mimi Touré mi ko xamle yéen a bi di Sud Quotidien di ñu xamleek waa PDS bu Abdoulaye Wade ba léegi kenn xamagul ban tànk la ñuy jiital ci yooyu la woote kenn xamagul ndax ñoom dañuy booti ci opposition bi wala boog dañuy faf bootu ji ci mouvance présidentielle bi ngir falat njiitu réew mi Macky Sall wala boog fal ci Karim Wade yéen a bi di 24 heures ne coow li bari na lool ci yooyu la woote élection présidentielle yu 2024 waaye nag li jar a bàyyi xel mooy nañu moytandiku corruption maanaam guerre mun naa gàkkal lu bari ci élection yi ñu jëm bu ñu sukkandikoo ci Birahim Seck bu Forum Civil mi xamle ne Sénégal mu ngi ci ligne rouge maanaam ci réew yi gën a fës ci wàllub guerre yéen bi di yor bi ne nganam fës na lool ci Ndakaaru njiital Assemblée nationale bu Québec Serigne Cheikh Thioro ak i tamit waa Pastef Canada jot nañ cee addu dal nañu ci njiitu réew mi Macky Sall ak nganam Macky Sall ak régime am fii ci mim réew bundu xatal ak xoxatal woy politique yi rawatina salfañe sañ-sañu askan wi ngir ñu joxe seen xalaat ci mim réew bu ñu sukkandikoo ci waa Pastef ci yor
yor-yor bi yéen kaabi di las ne Serigne Daara yi kontaanuñu benn yoon ci Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau. Ci liggéeyum ab tax goo xamante ne bëgg nañ ko duppee Daara école coranique ca Dakar Plateau waaye nag liggéey ba faf tàggatembe Serigne Daara yi war fa amal sitting toogaanu ñaxta ñu mujjee leen ko aaye mu ngi ci yéen kaabi di las yéen kaabi di Libération ne centrale à charbon gañu sampes ca Sendou tàmbale naa jur lorangeek musiba ci askan wa tiit nañu lool ci seen wàllu wér-gu-yaram yéen kaabi di l'info ne tiitange gane si na Tunisie der bu ñuul gafane maanaam doomu Afrique yafane te di yeewoo ca dëkk ba gannaaw kaddu yi tukkee ci njiitu réewum Tunisie mi gàkkal der bu ñuul tax na kenn ku nekk bëggatul dëkk ca Tunisie yéen cabinet dem nañu sax ba dànkaafu bépp produit goo xamante ne bawoo ca Tunisie lu demee ni Jadida yéen cabinet waa Sénico ne déet Jadida du moomeelu Tunisie daanaka 100% Sénégal la Sénégal gi lañ ko defaree suñu moomeel la moom Jadida ba tax na waa Sénico ñu ngi ci artu askan wi ñu ban ko boole ci produit yi bawoo foofee nga xamante ne mooy ca Tunisie yéen cabinet ëpp nañu téeméeri sénégalais bëgg nañu ku leen wàllu ci jamono ji jëlee leen ca Tunisie delloo siwaat leen fii ci Sénégal yéen cabinet sursaane munagul dellu këram moom Pape Ndiaye di taskatu xibaar ma ñu teg loxo ci jamono ji Pape Ndiaye déggalaat ay kàddoom yamu jotoon a wax fii ci Walf TV xamle woon ne lu aju ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bu demee ba teeri ji tey foofee ca chambre criminelle da am lu ci laxasu doon lu sooke Pape Ndiaye ñu wóolu ko yéen kaabi di Walf Quotidien wéetul ci jamono ji Pape Ndiaye ndax taskatu xibaar yi jóg nañu ngir taxawu ko lu demee ni CAP ak kuréel gi boot ndawu reporter yu Sénégal ñaawlu nañu anam ya ñu tegee loxo Pape Ndiaye yéen kaabi di Le Soleil ne mun nañoo tegaat loxo ci bile Coupe d'Afrique suñu gayndey football ca googule CAN U20 defaat nañu jaloore noggatu nañu duma nañu Tunisie ñetti bal ci dara yéen kaabi ne tey ji gaynde yi le jaar nañu ci tànk yi nga xamante ne fala Sadio Mané ak ay ñoñam jaaroon li des mooy seen final gi war a dox ci diggante Gambie yéen kaabi di Stade ne final googe samedi lañ koy séntu waaye nag du guleet Sénégal di finalu ci bile CAN U20 bi mooy ñeenteelu final goo xamante ne jot nañ ko amal match bi démb ak xerañce gi gaynde wone ba duma Tunisie ñetti bal ci dara yéen kaabi xëy duñu ko leeralal suñu lamb ne leeragul ci combat gi doxoon ci diggante Reug-Reug ak Sa Thiès ba léegi mbër mu ne yëkkati na loxoom ne moo gagné ci googule combat yéen kaabi ne Maysa Ndiaye moom ci li nga xamante ne mooy recours CNG ña ngi cay xaar fileeg ay fan daanaka ci semaine gi ñu dugg CNG mun ñoo gindi ci recours Sa Thiès mi jàpp ne moo daan ci googule combat li ci kanam rawili gët ñu ngi xaar verdict ba doxoon ci combat diggante Sa Thiès ak Reug-Reug yem ak fi ñuy jeexale xeetu yéen kaay yi Seydina Amar Ba maa ngi lay nuyu.